amatul 2 heures dama daya sa kanja keccax gerte tuufe namme acake brochette piso sebo beton amatul ndax weeru koor ay gañe leen si booy ay mango vert ay sidem mani ay ripaas ay goe boo leen xamee rajas boo du doon taxaw rek maanaam bu zone wala bu blanc di ngeen gañe tarkalla maa ngi nii te rek sama émission amul toog tey taxaw la mais dafa am lu ñu war a xeex maanaam xar yi nga xamante ne duñu woor ak bëy yeeg kañe yeeg muus duñu woor ñun nit ñuy woor loolu see war a wax parce que nag mala nit la de mala nit la ba maa ngi nii mala laa mais nit la te pourtant damay woor léegi lañ su wax parce que xale suñu nawle lañ bëy yi suñu nawle lañ kañe yi nekk su ko ak muus suñu nawle lañ tey suba laa romb muus bi xajaa moom tey wóoruma wax dëgg gis nga dama kaa daa xaja xam nga muus sekk jàpp na sekk muus ba kenn génnew man moom muus yi maa leen gën a réew damay wax nag duñ ma faale mais su ma fa reyee benn muus wala kenn coono commencé am gis nañ fi Sonko ak Adji Sarr da ngeen gis rajo ak keneen incha allah xar yi di ngeen woor par force ayca ñu daal dem publicité daal di ñëwaat. Woy Yasa Damoda Kanja Paila Ginaar ceebu jën man jàmm la man diw bu du diw ji ne diwoo naa ko ñoom rek mu yàgg bi sax laal naa ko mënuma ci dara sama teebee ni mel ne baxalu dëxëy poli lan moo ciy pexe pexe baa nii lii mooy Sarbo White il lutte contre les impurités de la vie de le programme staff anti-tasse hyperdépigmentation 100% naturel efficace pour dès le premier soir et ou le premier jour poli Sarbo White da ngay bàyyi xeesal bi ba leen xeesal bi ngeen di bàyyi xeesal bi ngeen di bàyyi bàyyi xeesal bi damay tourné di yëm sa ay nit. on jaara. Baru ner mo gindi sax may don gindi ndar. En fait ko wodi ko adilando ko mi woni wuro de ka suma e ko fi yo walli to men sel parce que mi do dar de faire TV sono si mi do dar de dar d'apporter des solutions yu dududi. Man damay gindi ba tay lan la sama carrière xani ka bëgg yak ay lak. Waxata. Bingu kede mari problème di nder suma yo ko boutique aji amen ko dum adilane ma pour ya walli to men. Ya ngi ndax sa bop nak da té man fi musu ma gis ngam yëkëti xaliss jox ko kenn no dé wuy ma bu ma toj fi suma fi maye ay mango vert lay maye ay li la fi maye ak kër yi musu ma wo ma ñakalate sa dañ waxante deug. Te ba dé. Si ko déplacer ari ka ma xé xana yobuma police. Yobuma police man faale mo police ragal mo police sama yonnew ci police li jëntu mo ragal na ko de mais am na fit affronter ma faale lo ma sax suñu may ramas may fay 3000 xana ni may fay 3000 par weer man na 200000 lolu tabax na prison wax ci olof mi la ci ko dara dama fogon deeng ko motax ma la ci commencer lé non en fait dama sétane faire TV ma gis ne da ngay apporter ay solution man xaaral ma ñëw wax ci la sama problème ndax jamono ji lu ñu dund ci boutique ci koor gi metti na torop mais sa boutique dafa laqul de lan ay dañ sacc dañu sacc mbot chocolat yi dit lan la da nga fayul da may déglu ma expliquer la lan xala seen admetti dafa jeex ko non en fait dédé xol non jinax lañu waxtaan parce que des fois boutique gi jinax lañu dugg di bëtt ay meew di bëtt ay soow di bëtt voilà man na fi amul jinax nit ñi ñoy jinax parce que légui amatuñu problème jinax amatuñu dara nit yi ñoy suñuy boutique surtout wéru koor di la lepp di la wax waxu tour yalla nga mo woré sa xol day gëna bax ngay wàccee di leble rek ñu ne la ngoon lañuy fay ngoon bu jotté dootoo gisati kenn te légui xolal moo tax ngay seetlu si boutique une semaine bu nañu génn bu ma gaañ da ngay waxee man duma do yow fi sé way yow dama doon expliquer wala nga waxee duma do dama doon expliquer tamit nak dama bu nga japp na ma donc so was ni té waxal mané buñ ñu lebé dañuy ñëw rek dañuy jëk say rek dem dafa melni wéru koor gi daal
ci la ñuy gën a mën a leb ba pare di daw te imaginer weeru koor ak nu mu mel ci baax. waaye léegi maa imaginer wu tous weeru koor weeru akasaka mais lépp la la wax naan asaka la ñu. asakal. waaw asaka. weeru koor weeru akasaka la yéen a sama laam la fa tax weeru asaka la sala lépp loolu leb la te nit fayu la ko bàyyi kaa gi yàlla léegi yàlla xoolal. moom place yi da ngay def ndànk moom place yi. waaw dafa nànk yàlla da ngay toll lundi mardi mu àtte la mercredi nga xam fu féetee jeudi nga daal yaa xam soit da ngay tëdd nelaw ba bi ne yàlla léegi xam naa ko damaa xam système am bàyyi nag yàlla man sama lii ni ma fi teg man kenn benn de xaw ma kan ma wax de mais yow pour le naa si débat du ma si wax bàyyi naa leen suñu mbokk. mais man ci loolu laa yor samay njaboot yor si suñu mbokk. ci loolu laay suturlee ñu ñëw di ko leb di ko yóbbu noonu chaque semaine. loolu te xoolal nag kaay ma wax loolu bu ñu la lebee ba boutique bi daal ñoom ñooy génnaat si koñ bi ne jigéen ñi la fi nekkee wu sañ si xale yu jigéen ñi sañ si xale yu jigéen ñi ñu tuxal la yenn saa yóbbu la feneen ñu yàq sa der si say mbokk fekk ñoom ñoo la leb ndax seen i ñëw ñaan la dimbali ma ci barki diw waaw nga def ko ñu rey ay nit ñàkk fayda nit yu amul valeur seen bopp dañuy ngeen naan la ngir yàlla lebal ma am ma si barke Raja si barke Serigne Soxna Raja. mais musuma dégg sa tur de moom sa tur moom musuma koo dégg barke Raja moom juga ba dem di nga ko seere siwuma ko si sa bitel bi siwuma fa nit mosu ñëw ba wax la Raja daba kon koy fi jaroo ngay ñëw fekk TV ay wi ara go wara sini na resana wala xale sa ruy bu dee dégg ma pal xare yu bi xale si la xawri rasi mbar yu ruy ya xawri ya xale wara yu xale wala yu ko xale ba dégg ma pal siwuma fa ba ay boutique siwuma fa marché siwuma fa cimetière siwuma fa yow ma xiyam siwuma fa aduna bi siwuma fi Sénégal siwuma fi Fekk TV sax xawma fi si ndax caméra yu bon yi seen xol yu bon yi fan laa siw fan ko xam fi ma si wootati kat si sa bante kastamante yaa mi kastangat bi mi ngi yaa di gañe waxaale ma fan laa siwee si doom arrêté émission ba ay sa fii la yem bu baaxee si man la bu bonee si yéen la